waaw tey taxaw seetlu bi lan rek Ismaïla Madior te de la constitution waaw day dem ensemble comme ni ko yeneen ministres yi defee waaw baax na waaw dina amaale importance parce que mën nañu waxaale si troisième mandat mais dara te moom dinañ ci wax lu leer parce que ñëpp la xam mais di ñun di Sénégal yi mooy waaw fii lay amale 2024 du loolu sax ñun ñi nekk di sonn waaw doon nekk ensemble gis nañ ñu kon waaw yooyu dafa am na solo waaw waaw baax na ak ñi nga xam ne dañu teg ci yoon rek ñu feeñal suñu xaalis amul dara pouvoir la comme que dénkoon nañ leen daal nekk ci yoon rek pour encadrer ñeneen parce que tamit loolu ñi ñaanal Sénégal yàlla nañu yàlla may ñu jël bu mag ni doon ko si bàyyi ba ko koy def dañ ko libéré ñu ko pour ndax li daan liggéey ci peuple société am na solo nit ñi waaw di wax ni Sénégal yàlla nañu yàlla may ndam doolu ak Samuel Eto'o waxee rek du champion de ak 106 la mën a jël mondial te boobu 16 pilotes ay kon yaakaar naa ni kon di waaw dinañ ko wan nag fii champion la toog parce que kontaan gën jëf di am mbégte bu baax kontaan